Avec le compte mobile Yop, on peut recevoir, retirer ou envoyer de l'argent, effectuer des paiements marchands, régler des factures, recevoir son salaire, recharger son crédit téléphonique, retirer de l'argent dans les distributeurs. waaye suba ñu julli lekk yàpp nga am yow xanaa da nga namm yàpp alaaji suba la tabaski suba dañuy lekk ndawal xaaral rek bu dee da nga namm yàpp saa yi nga dem ci dibiteri yi 1000 francs nga lekk yàpp ko fay xanaa da nga namm say alaaji tamit su dee sa xaram matul moom xool fii ak fajar des na yàlla baax na maa ngi koy lijjanti ma dara matagul saa yi sa mbokk julli laa tamit dama ñaanal samay bagage mat samay xar mat ak yu sew ak yooyu waaw oui moom fii ak fajar waaw dara lu nekk weer mu la feeñ tey na feeñ suba ma am journée suba bi lijjanti samay business yow bu dee sa lépp dafa mat nga jox mu jënd xar ba sax ma motal la ko yow ñoo far waaye léegi weer wi feeñ wala suba dañ koy saaf ba mu baax waaye nañ déglu commission bi rek ban commission seen commission bi nga xam ni waaye korité bi dañoo bori bàyyi leen ngeen woor nañ korité 10 korité comprendre nga waaye loolu du yoon mais man commission bi laa gëm fii laa leen fekk ñoom laay dëkk ñooñu yàgg a wax ni bu nañu tabaski wala nañu korité buñ ma nee nañ tabaski buñ nee nañ tabaski nag suba fii ba 5 heures du matin maa ngi leen di dégg alaaji buñ nee nañ tabaski man ma tabaski alaaji tey weer bi day feeñ fii de saa weer mënu fay feeñ de lu leer laa lay expliqué ak nuage yi ma seen nii te sama dëgg lu leer laa lay expliqué nañ déglu commission bi rek commission boobu noonu nga xam ni waaye xaw ma korité dañoo julli bàyyi ñenn ñi waaye ay ñaar ñetti korité saa loolu yëpp amul solo man daal li ma gëm mooy commission bi laa xam weer bi day feeñ saa bi ma xamee ba léegi maa ngi ñoom buñ ma nee naa wari ma wari buñ ma nee ma tabaski ñoom laay déglu kay ne te lañ am 29 jours tey le premier seen yow kañ nga dof yow yéen ñaar ñi dof du werante yow fan nga jógee yow ma ne loolu du werante yéen du wax bi dama ko ne weer wi fii lay feeñee mu ne ma weer bi du feeñee fii ma ne la weer bi du feeñ tey laa la wax yéen déglu leen ma weer ngeen di werante déglu leen ma weer buñ jullee tamit ba pare ngeen koy sontoo soow waxu dof yooyu mooy xool mu ngi ne la waaye wax na dëgg waaye weer waa ngi nii na dëgg yow weer bi feeñ la fekkee doon waay saay ndeke de doful de ndeke de nit dëgg la gaay ko gis man de dama jàppoon ne waxul dof la saay di la waay yaa def tentaw yi gaay saay yow ndeke de sa lépp yem na de yaay may tentaw saay yow ñaari jënd say bagage mat na quoi suba bés it la saay foog ma kii say bagage mën na quoi xoolal may 10 000 xoolal say bagage mën na wuy ma beneen a ngi nii weer baa ngi nii beneen weer a ngi nii bii ana weer bi génneel ma waat beneen a ngi nii may seet beneen weeru la waxul naa la xoolal waxul dof la ma ne xoolal sa waay xoolal waaye yow xoolal waay nii bi waay xool mu ngi nii jox ma jox mu ne dégguma Yop, vivez positif.